bismillaay may jogo sant yàlla mi ñu andil may gu réy gi ñu am yal na may gi sax abadan Ahmadu jogotil jël si mbong yi dem ci sa tool taw bi wàccati na tooy na xepp kay xeeti maa tëddoon de nelaw nuuru xeema naan ma jogol fekk sa waar wi matul waa ji ndaw waroo de nelaw booba laa na bëreet dal ci mbër mi kenn du yàpp mbër yi xam nañu ko wàlli daan tuuram la ma ne waa ji may bëgg wéy diine ji bu doon fi nawet ma ne kii ca taw yàlla doon wor gi jeex na wéy ko fi war mbër mi may bëgg wéy Seex Tijaan bu doon sa tëdd kii robbi na la ca ñam nandal du tuñ marati waa ji may bëgg wéy Faydu Baay bu doon fi jumaa kii kennu la ca biir lam ca taaxuloo ngandalaam Seex Ibrahima mooy bàyyi waa ji may bëgg wéy kook juurul fi ku ndaw xam nga waa ji kon du ku ndaw yaa astu saar mooy yaayi waa ji may bëgg wéy sey bu barke la am doom ju barke jeejere wéy rakki aasag daam rakki Seex ak Papa Nasiir ndaw waxal ñi turam mag ci hëdi laa bëgg wéy tur wa jar na waxam am na xel yu gaaw yu ko ngëp maahi baay mi xëyoo wéy ci diina laa bëgg wéy kuy gi wel te de wéy tey ci diina kaay ñu dajee wéy ci maahi baay def na ndam ci diina jile lim fi def ku ko def koo dofut dof lu hula ma ne xam na def na fi ndam te billaay la génne lu rëy bët bu sël maxa hudu gis nga sëyqi maa i jëfam ku ci sa bët gisu titi kaay nga laan bu daj la mu def bu gisul dajuloo kaay nga xeñtu xed ga mu yor raw na mis ka ci foor maa hi xed ga neex na ñu ñun min ka mooy ki ko jur saa i rak baatin la xamal ñaari cër la ca am waay ba leen ko diiti mbagam min ka may ki ko jur jox ko turu wu mag wa mu yor maahil kufr bi laay kii yorul garaat bu ndawem min ka moo de bayam teg coxit moo doon sëriñam su fekkoon du leneen maahi loolu doy nañu ñun Seex Maahi mokkalam moom ci alquran dafa teel tax ñi doon ko nëbbu xam nga loolu mbir la ma nen bam tëree la ko bàyyi teg ci yoon xamal ko lu wér kii xamoon tu fi maahi xam-xamam dafa wér ma ne fànni xam yi fi ne maahi lam ca xam dafa wér koo gëlëm ba dajeel maa i baay dindee ku nga yow xam-xamam sëri ak boo tariqaloo ca xamul ma ne kaay nga laaj suñu baay maa i ñax nu wax la ko fii suñu xaqiiqa bi naga lam ca xam xamut nattukaay waa ji romb ko wéy ndaw doxal ñu dem ci leneen géej gi xam na ndoxam dofu doo poro la koy wax jën yi wen du ko laaj ñën ca biir dësëm bu da dem jëmmi xam juda dox sayqi maahi yem na ma man waaye irtijaa la ëpp moom ci ay waxam dama neen mokkalam gafa raw marke doj wu tooy hajaban waaye maasa allahu yàlla buur haral ñu ko fi sunna tey bu detool sayqi maahi tos nga ca yow ning ko fee dundalee maahi rëy na ndaw du jëfe foodi yi dama ne sayqi maa i gën yabula waaye sun tariqa bi hit maa ngi gën na ñëpp la wet waaye ahlu suufi mu nen ci maa i mu baay waaye nam ko fee dundalee maahi loolu doy na waaye ahlu suufi mu nen ci maa i mu baay waaye fam ca hegga bilaay wi dulle nga hegga fa yow fànni na wiit maahi lambu jum ci taxaw kenn dut ko fi yab waaye arab yi kenn yabu ko di polam ya mu yor lotta naa ci lim ko fi man daa dëppoog jamonoon seyqi maa i nandatalam day wax ak mag ñi ak xale jamaana ji tey waaye maa i fum fu waxee beeselaat leçon yi ci ñun
ay digleem ku ko cee déglu bàyyi lam la tereem waaye tuuxi doo nay fii doo ca bokku déglu ko yow diina ak jamono sayxi maa iling ci liggéey ma ne diina ak jamono sayxi maa iling ci liggéey waaye tey réewam Sénégal ñëpp dañ la war te njukkal waaye seex na siiru ma at bam yoroon te yaa ko yoreem lépp ngay gën a dox maa yi bàyyi hitteem jëfa rëy papa asa fi daan tafsiral Madina ma nem waaye bam demee ku ko yor maa yi bàyyi yorul fi lu ndaw waaye ab mahat ku ko yor teg ca hit tafsiru Qur'an xam nga ko du ca moo ganda maahi mu bàyyi xam-xamay njiital jëf yi loolu bàyyi ko wax waaye xam le mooy mécceem sayxi maa i ñas du morom waaye kii o yafu gamu yor raw na xob sahir balakat baatinam dafa diis raw na doj ñi bàyyi ko xel man faale ut addinam waaji loolu ñëpp ko xam faale ul adduna waaji loolu ñëpp ko xam ma ne soo de xool ci solum doo ko xam mi noos du mbiram ñes jëmmam jafa ndaw sol lu riis bokkut ci mbiram kii baatinam dafa riis maa yi am na gaayu ko xam làkku hut tëjuwut boo demee këram da ko gis ma ne làkku hut tëjuwut boo dee dem këram da ko gis waaye xam-xam ak xaalis lum ci am da koy joxe moom diina rekk ko ñor xam-xam it jaral ko lu ne foo ko xoo mooyu sayxi maa i noppaluwut papa seex magam xalifa waaye maa i noppaluwut papa seex magam xalifa waaye fu mu demul dafa naan maa i kaay nga dem mu da daw joon na cër bi magam ay rakam ubbil na ku neen maa i baay soxorul kum dajel nangul la samay waaye sayxi Xalli Njaay moom du weedi lii ma fi wax waaye xam na maa i xolam ak kañaan amul soxorul waaye Njaay jëlal wi la way parce que yow ci adduna bi sayxi maa i mu baay kuy soppem fexel na ca jot maa i bim fi liggéey xam nga way wi tollu ko ma ne xaaju baay jege sax tuuti lañ ci mos de ko tëji waañ yal na yàlla guddal aw fanam te dolli ko wér waaye heggeleel ko mébéde yim fi am njëriñ la ci ñun waaye Ahmadou Guèwel baay ba nekk biir ndukkumaan moo fi doon tagga baay maahi way wi moo ko xeyoon ma ne way wi maahi xeyoo Ahmadou manoo ko fi yow maa ngi ñaan ñi ko man nañ ko wëy joxal ma ko kon maa ngi jéggulu ndax saw ku rekk moo ma ci puus ma ne du horoot du bayaan xaw ma téere yooyu nu ñu mal ma ne sayxi maa i mu bay yow xamal na waa ndukkumaan sopp nañ la bilaay tey tëram de déglu sa wax waaye wi fan la jógee nee ko bokki waa ndukkumaan ma ne wi fan la jógee nee ko bokki waa ndukkumaan waaye Ahmadu Nuuru dañ ko yónni moo ko fa indi Muhammad Nuuru bi na ndaw ndukkumaan